بسم الله الرحمن الرحيم يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك كتاب الكريم أنت حبيبي mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci ministère Neynoul Maram waa kër Baye Serigne Diaw Mansour Mbuub FR moo leen di woo ci place bu mag bii nekk Touba Corniche Guédé ci yoonu jumaay Touba ju mag ji moo xam muy lal armoire yu taaru lool am qualité ak ay ndaw yu xarañ lool man lépp lu jëm ci wàllu meuble dañ koy defar dawal si leen gaaw fii ci Corniche Guédé ci yoonu jumaay Touba wala ngeen woote ci numéro yi 78 593 10 63 wala 76 544 29 97 ak Mbuub FR. بسم الله الرحمن الرحيم يسألك الناس عن الساعة قل إنما
mbokk yi dal leen ak jàmm fii ci seen seenu Naylul Maram TV Naylul Maram TV ak Hizbut Tarqiyyah daaray Naylul Maram HTD NM TV meilleure chaîne de culture di 100% religion moo xam njàngum kuréel la wala njàngum rajas lépp fii ngeen koy amee lii ëpp naa wuute demal ci YouTube nga abonné ci sunu chaîne bii di Naylul Maram TV officiel wala sax ci HTD NM TV bul fàtte nag bés cloche bii féete ak sa loxo ndeyjoor notification bi lii dina waral bépp programme buy jàll ci seen yi nga koy man di am ci ni nga ko bëggee.